Wa ba mo sami on kan lay dokal legui na legui ngay dem wala ya de comme te rew mi fu de wora tout wa demé tok bo ñe man na da tok to xalé ñi ñaw lu ñaw ma jaay lek lu xalé yi ñaw rek ma jaay teuf ah ba ma lay gung aéroport dama lay fay bor bi ni rek waaw la ilaha illallah bay xol ma luy problème bi wéla ma hal bay modou kan masta masair nak néna la tubarkala rose bala en route vers kasraja magul serigne fallo wote waye dama né tubarkala machallah ñaari bisi ak dem ñaari bisi rue tubarkala machallah dama né cambouré na wote waye yofi wote na tubarkala waye dama né ah la ilaha illallah domi serigne tubaja wote na ak frémi tollu dama né kay lañ jënd ko touba nak xawna nuggu té li neex na ja tubarkala da nga tok na seul salat ak mom yeen ñafa nek tajel sen gan agn wala ngeen tok bu mu neex la heure bi nga relax ak mom def ci tanon romb sa allah ja frémi tollu luy problème bi do la doxu jamm ki bi ba cambrel da la xewul ñew leen ba pare bari ci gëna neex neew maluma mo ma yëngene appel bi fa la ñëk am mu ne ko fu mu ñëk am mu ne ma cambrel man ko am mu ne mu ne fi la li jëk rekke rekkal leen tubarkal masallah kon ni ko defé kon nek daw ci leen venez nombreuses neena la bala bag rose bi lepp neex ci xol yaay tokko ci xol neex neex ba mu gëna neex yaay tokkal si xol bi neex neex ah ba mu gëna neex ba ngul avion na dem de li ma gis avion bu demé di nga wad bu yebal super ngay mujjé jël téga dem sa voyage bay ba agalé luma jaay lek bo len ko ci 77 218 0019 ñeena ma tubarkala ma la mëna mëna kuma wo rek da ngay am prix normal luma neex la jaay nek dang koy may wa lég wote dañ ñu may le 77 218 0019 wote dañ ñu may le yeen ñep 77 218 0019 bay bot ne dakoy maye xale ne prix wo len ko rek wo len ko rek bu ngeen ko woyé tubarkal mu wax len prix ba ak furu mi tollu alma ben sœur ma jëmbal ak mom normal ak mom xale ligéy xale def bam baax xale wax bam gëna deex bu baaxé man la bu normalé man la bu wax ju nexé man la kan ngeen ni bëggé malaw bi xale de nenañ rose bi wota len rek 77 218 0019 ma jot bay modou kan li nexa sey man la li nexa sambri man la seri makoy jaay tam sa bu la neex alma rose bo ngoy 77 873 89 63 ci ke nuyna la final ba bir ko mbay ga fay seri sénégalais sama xarit bu xamne fuma dem nga top mën nga dul ñak ga kessa yow la sama xarit bu ñak kessa ba nga ni ci taw ak mo na ne tele seri sénégalais fuma tourné gis la ma nga ni xalé neena ma len sa wax amul 8000 francs nga degul mu def la ilaha illallah mako fi am doore bi tak ci bir mom la fulate ci fer yi prix bi 8000 cheri bay len prix xam nga prix bonako won na ci nit ak ñaata la dina ci rayat nit tay 8000 francs 77 873 89 63 fa sa dugal numéro bi 77 873 89 63 wala ku ñëk wote jënd sa alma sa bu bet be ma maye ko legi bal bi tak lima yor mako mom sa bu gatt bi ku ñëk jënd sa bi la lay may sa bu bet ku ko ñëk jënd bi la lay may chat xam nga bi la nan chat o chat ñepp ngi nan chat o chat ñu la jël bir kër gi chat ni nga mel saf na ma ni nga def saf na ma chat mi ngi ni sa bu rose bi ku ko ñëk ang ma lay may sœur bu verte bu gatt bi ciat bu sundaw sa tourisi mi ngi ni ma mom sama alaw ma mom sama alaw lu man neex lay def deug du neex a tout moment numéro bi wax amul 77 813 89 63 ciat sundaw sa tourisi ci bir chambre wax amul dara xewul luy problème bi mi ngi ni door bi ne ci bir mu nga dama am xel ñaata la 8000 mom la nokk ci bir gis ngeen biiru fulat ni door bi la ñuus tegal leen ci ay ferni ma tay ku mu nakar rek la la sa dross après mu jeex mi ni
ni da ko na xamne li mbal la bëggul jeen bëggu dara xam ngeen li mbëgg wax amu dara xewut suñu ak frame tollu mako fi am I like me I value life bi ñaata 8000 ma jall 8000 francs numéro baay mo 77 218 019 ma jall ko Malate. Ono wa tagul nan jam la ñi ñaan. Jam mo neex. Bu ñu tan ka Sénégal di mako baaw. Dañu ko. Bu ñu tan ka. Gën Sénégal di mu ci ko faa do. Sëñ mo wé. Sëñ ka do ñu ko fa. Noy. Ma la ko sëñ noël ba tay jéxu. Këru fën lañu. Man da 2000 bu ñor 2000 bu ñor rek ma def ci ni 2000 tay na 3000 bu ñëw dina rek la ñu nga développer développer ma kenn bu ma la xasse bloqué tay ga dédé man xawma développer jangoma école développer je bloque tous les gens parce que vous du ngeen wax lu seen won nek mo dama leen di bloquer ñu bëgg mo lay ci dëkk mo lay wax dëgg tam Réew mi yëngu na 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 réew mi yëngu na
tay mo kan ñow bi ak ñow taw da mo bëgg wax bu bëgg wax ba nga wax rek ci place bi dara ray la ma ko mo wëy téléphone bi bay mo bal la lay tout tan fil la lay bay mo am lu xam dama ko wara rétan ba nga rétan ko fi lu ma rétan sa rom ba bay hãn nit ki moy babu ndayal ndjay ni ma son son ba mu neex ken mu ci dara ndjay ya dagal ta ñew jongoma san cheikh bu teyer amul won dagal te ñew ah jongoma san cheikh bu teyer amul won seri ma koy jaay ma sa ma seyer ndak mo ñew ñew ma jaay serbi ora du cheikh da ngay wote de nga bu nga wote wala nga baye message ya am fo mën ta nek so pare ñu tontu la ak frame tontu ku ma nga may toñ ba ñew ba te deug la lay wax sama nopi li ngay deug la ñu jow sama ak lu mu don ta antu wo ci loy deug la mi ngi ni mballa de mi ngi ni tubarakala ma sha Allah wextal jamm ak salam c'est combien 8000 francs cheri fofa taj mu and ak ñett feram 8000 francs 8000 francs fofa taj 8000 francs la 8000 francs mu and ay feram wa da ngay wote da ngay wote 8000 francs alma alma rouge rouge ak balance
ñoo mëna bokk nak ci da ngeen ni message kuy woté gis keneen di wor da ngay bay bu mu kuppé nga woté mu ne ko salew mo mayna ma mew mu ne ko gëm ko ko woy mini lo amu dara xewul woté chérie 77 873 ki ne ma sey sa rek la yamul ya ko doore mi ngi ni gis nga tabarka ci lu bax lay dox numéro bi 77 la chérie 877 93 99 103 chérie seri mi ngi fi tous les clercs sont dispo bo ci bëgg tabarka la masala ma laal la ci alma zone bi rek borom fi takoy tey la ilaha illallah deug la ma sam 77 873 bi bu bes la nak li mom djeg dina waxanté deug rek yag ñu ci chambre mais bu gi gissa golé ko ci chambre gissa golé ko ci chambre ma koy jaay xamal ma ko tuddé tak sa jabar def sa la ci war ngeen te sa dom lu geej gi di def gina rang anak fi yengal ba ciow li yengu anak fi yengal seri ñoo fi baaje e ciow li na kur wax amul tay seur kay mom lool mom lool mom biti la france seri seur mari ci sama ñaa sama ñett fer yi doore wax amul dara xew ci degré bi tapoté et partager bu baxé ma la bir mak ma la labak ma la massa pendio chérie 8000 francs la bo woté joto ma sha Allah day envoyer message fofa toj wax amu dara xewul gënal la ma yëru ma so 8000 bay mo do makoy jaay do ñak bu naam coton original appel bi ñëw na magal gi ñëw na promo la en promo la nek da ngay woté rek ma sha Allah bay mo do wax le prix bo xamanteni bu adorable bu ador dabr oro dabr oro mu oro dabr musuma ko deg wax ma rek li dabr commencement dabr chéri da ngay woté prix bi bayenel buma wax rouge pagne bi 8000 la a ti prend da ngay woté 77 873 99 63 kuma téléphone ba silence 873 99 63 77 873 99 63 moy numéro bi dindi ko tangu rek mo deukina may wo djel bu def silence mota dindiko 77 873 99 63 bo ci tan ma jay lako mais bay mo du kan way bay diga doblo ju bari tout monde ba fol on monde de ñeppay taw bay barki alquran ko ni bo doflo ni bu doflo ni ni rek bay ni ni na doté allo ma wax bi allo bay Jai bi mayno zari denget mayno me wone ci appel ak chapre mayno ma jalla may ay tege nit ci bu bara mo ko ko jawalo fi ne luma laal may ak da fi ne dama ne ci la bi ni allo allo oui Tapoté et partagé. Ayo kon bay da nga debon jaarum taggo ma ki ne fekk na jaarum ko ken bay pa ko le waye taggo ba da ki ne da la bëgg ci jaarum la bëgg ne fa ngeen dajje fa di passé kagn nga fa dem xew te yeguma ko tapoté partager malo bir ma ñewat na je suis là malo ni je suis là allo ñewal wala awala jé ko do yo jinn ci wé
ñewal aw lay kay jindi ci wex lay mak ta lay ala sa lay sidna lay ta lay